asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal tawfiq. ñu ngi dañ di leeral ne yoonu mag ñi mooy yoonu dëgg, mooy yoonu texe, mooy yoonu xam yàlla, mooy yoonu sopp yàlla, mooy yoonu fonk yàlla, jëfe ay ndigalam bàyyi tereem, mooy yoonu jaamu yàlla ala basira, jaamu yàlla ci xam-xam bu wér, teg ko ci tawxiid bu wér, xam ne lépp lu ñuy tuddee jaamu, xeetu jaamu yàlla rek moo ko mérité, xam ne lépp lu dut yàlla mbindeef la, malaaka yi ay mbindeef lañu, ibaadun mukramuun, yonent yi ay mbindeef lañu. suñu borom bu leen tagg ci alxuraan garaatu mbindeef la leen jox. wazkur ibadana ibrahima wa ishaq wazkur abdana ayub subhaanallazi asra bi abdihi. booy taay lay wax ashhadu anna muhammadan abduhu, yonent bi saa sallam jaamu yàlla. kon képp ku ko génnee ci palaasu jaam yaa ngi koy tooñ, yaa ngi koy ñàkkee war ma, yaa ngi ñàkkee war ma suñu borom. kon yoon boobu mooy yoonu saxaaba yi, yoonu mag ña, mooy ñooñu ña génnee ci école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy mag ña nga xam ne alxuraan moo leen yar, yonent bi yar leen ba pare bañ leen yaree yàlla seede seen yaru ak seen xam-xam ak seen maanute ak seen jub ak seen ragal yàlla ak seen dëddu lépp lu xaram. kon ñooñu nag suñu borom ba mu leen tàggee gërëm leen jox leen seede yu rëy rëy wa kullan wa'ada allahu alxusna ulaika humul muminuuna xaqa والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا إلى آخره. kon seere yi yàlla seere leen jub, maanute, àjjana, baax, jub, ragal yàlla, soppi wu ñu benn soppi. soo la seede wu rëy boobu nit ñi ni ñu dundee diine gi nañ ko déggee nañ jaamoo yàlla, nañ doon defee askar, loolu mooy lu wér. kon ku ñëw seen ginnaaw na leen topp. kon tamit ñuy feddali na bépp yoon bu wuuteeg yoonu mag ña nga xam ne képp ku ñëw seen ginnaaw ndaw ngay nekk si ñoom, ndax ñoo la mag, ndax lépp loo xam ci diine yaa ngi ko amee ci saxaaba yi. waaw alxuraan lépp ñoom ñoo ko nettali. yàlla ñu yàlla fay saxaaba yi gën jaa rafet fay. sunna yonent bi yëpp ni ngay jullee ni ngay waree lépp loo ca xam ñoom ñoo la ko nettali. kon ñooñu nag ñoo mag ci diine gi. kon képp ku ñëw seen ginnaaw ndongo ngay nekk si ñoom. la jaara ci ndongo nag mooy mu topp sëriñ ca mag ba, sëriñ ca xam nag yàlla moo leen tagg muy saxaaba yi. yoon bépp yoon bu wuuteeg yoon boobu nag si réer lay dox. te yoon bu wuuteeg yoon boobu yoon bu ñu tuddee xaqiiqa ca la bokk. yoon bu wuuteeg alxuraan ak sunna la. yoon bu wuuteeg yoonu mag ña la. yoon bu wuuteeg yoonu Aboubacar la, Omar, Ousmane, Ali, imam Malik, Shafii, Abu Hanifa. kon saxaaba yi la wuutal ak bu nga xam ne mag yëpp wala ñu dafa wuuteeg ñoom di dox ci safaan. fekk loo xam ne islam day wax ne kéeféer la, bokkaale la, ñoom ñu ne lu baax la yàlla ŋàññi ak ja yàlla ŋàññi Firawna, ŋàññi Iblis na ñoo gën a bon ci mbindeef yi. seen kam fóode ba gën a mag ci yoon ba Ibnu Arabi yi ne ñooñu ñu baax lañ, ñu ragal yàlla lañ. ñu ñëw ci ginnaaw di ko tagg, di ko wooyu al cheikhul akbar, ki gën a mag ci yoon ba. ku wax ñoom may nan lañ koy tuddee sëriñ bu gën a mag, di ko topp di ko tagg, di wane ne moom mooy misaal bu mag bi. kon nag day wane ne yoon boobu ci safaan lay dox. kon jullit yi nañu tuub ci yoon yu lëndëm yii ñëw ci yoonu leer muy yoonu alxuraan ak sunna. daay man bu ñu wax ne nekk nañ ci sunu baay si lañ nekkoon, sunu maam si lañ nekkoon, waa réew mi si lañ nekkoon, déedéet. ñooñu nekkoon loolu amaana ñunte moo leen ci bàyyi woon, amaana ñàkk xam moo leen ci bàyyi woon. yow nag leer nañ la ne yoonu saxaaba yi mooy la wér. kon tuubal, rëcc la nga doon def ci njuumte, boo ko defee sellal sa tuub, yàlla dana soppi say ñaawteef def ko ay tiyaaba. fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaat. naka noonu ñu faat woon ci loolu nag ñu am rafet njort si ñoom, amaana lu baax lañ bëggoon, rafet njort lañ doon jaamu yàlla ak lu baax ak seen xam-xam fu mu toll. amaana réer moo tasaaroo ba gisoon dëgg jafe leen. ñu ñaanal yàlla tabbaleen àjjana ya gën a kawe, musal leen ci sawara. waaye suñu mbokk jullit yi ñuy dund nga xam ne lañ bëggul suñu bopp, lu ñu bëggal suñu bopp la leen bëggal. lu leen yéene mooy yàlla gërëm leen, yërëm leen, ñu jaamu yàlla ci xam-xam bu wér, topp yoonu saxaaba yi. wallahi loolu lañu yéene bépp jullit. moo tax ñuy sonn di leen laay biir, amaana yàlla def barke ci laay biir bi.
kon ñu delluwaat yoonu xaqiiqa gëstuwaat yoon ba gaara ko ci alxuraan ak sunna daay mën nañu gis ne yoon boo xam ne ci safaan lay dox kon fa tafaddalu. waaw alhamdulilah boo delloo ci ak tijjaan yi borom jawaahir ki woote woon yoon dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw junni at ak lu teg te ko gis bëccëg nar kàmm mu jox ko salaatu ne yonent bi moo garanti téereem bu ñu tuddee jawaahir A ba Z ne téere bii sama téere la ci nekk yëpp moo ko garanti wala téere boobu nag comme loolu la ci woote woon faaw ñu dellu ci téere ba leeralal ko jurit ba mu leer xam ne téere boobu yonent bi garanti ko kooku la mu woote yëpp dara wëri so musul gis yonent bi jox ko lenn. ndax yonent bi du joxe kéeféer yonent bi du joxe ay bokkaale ak réer yonent bi du jàngale réer bu wuteek alxuraan ak sunna loolu mënta nekk loolu ñumte la kon jawaahir boobu moom dafa bokk ci ña gëm ne lépp yàlla la ña gëm waxdatul wujud ca la bokk mu jaar ca digg ba bind ca jawaahir ne day leeral ne waxdatul wujud mooy dëgg jaar ca digg ba ne ñi gëm ne mbaam bi yàlla la xaj bi yàlla la nit yàlla la jinne yàlla malaaka yàlla ne loolu mooy dëgg ñu topp sharia naan lépp lu yàlla mbindeef la malaaka mbindeef la doomu aadama mbindeef la nit mbindeef la ñooñu dañoo réer kon mu jaar ca digg ba tudd baat ba ne loolu la gëm te loolooy dëgg kon nag nit balaa nga ñëw di fiir ci doomu aadama di fiir ci yoon yow doo fiir ci diine loolu la ñuy xaar ku nekk ci yoon boobu fiiral ci sa diine nga leeral na pas-pas boobu pas-pas bu bon la pas-pasu kéeféer la képp koo woote woon du borom xam bu ñuy topp kon yow boo dëggoo ci yoon da ngay pare ci yoon bi pare ci zikri ba pare ci salaatu ba pare ci wird ba xam na la sëñ ba doon woote dara wéru ca loolu mooy fiir ca diine fonk waaw fiir sa diine fiir sa alxuraan waaye yow kii ñëw waxal yàlla lu doy waar loo xam ne nopp mënu koy dégg waxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne nopp mënu koy dégg yow nga ñëw naan da ngay fiir ci moom fàtte sa borom fàtte sa yonant fàtte sa diine fàtte diine yonant yépp kii lu mu war day màbb diine kon yow ana sa diine ana sa gëm yàlla war nga seeraat sa bopp yàlla nga war a bëgg mu féete di lépp kaw kon képp ku ñëw di ñàkkee war ma suñu borom di wax ne lépp yàlla la te lépp yàlla la mooy kéefar ak islaam ñooyam ndax lépp lu yàlla def lu baax la lu bon amatu fi jaar sa digg ba ne kuy jaamu xërëm yàlla lay jaam fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahir fa ma abada wala sajada illa lillah wa in abada al awsaana man abadaha fa ma abada gayri kon nit ki dem ba àgg foofu ci ñàkk xam ak réer di wax ne kuy jaamu leneen lu yàlla yàlla lay jaam kuy jaamu xërëm yàlla lay jaam dem ba àgg ne ñay jaamu xërëm yàlla moo leen feeñu ci xërëm ba ñu koy jaam kon yàlla moo leen forcé ñuy jaamu xërëm naka noonu téeram boobu mu saxal fa lu ñu tuddee xutbu mooy deuxième yàlla ki nga xam ne dafa nangu pouvoiru yàlla yépp yàlla moo ko jox pouvoir yépp yàlla moom defatul dara daanaka amatul njëriñ te lañ wax mooy moom la yàlla jox pouvoir am yépp mooy rey mooy dundal moo yor asamaan si yore suuf si yore nit ki yore jinne yore lépp mu woote woo loolu woote woo ne lépp yàlla la ne yàlla moo génnee lu ñu tuddee alxaqiqa al muhammadiya ci leeram yàlla moo génnee xaqiqatul muhammadiya muy leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leeru yàlla xaqiqatul muhammadiya boobu si lañ bindee nit si lañ bindee jinne si lañ bindee malaaka si lañ bindee lépp kon lépp ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi kon lu bon lépp lu koy ñu ngi cosaanoo ci leeru yonent bi ba pare tamit leeru yonent bi moo koy doxal nee na xut boobu bu génneem loxoom ci doomu aadama benn seconde kooku daal di alku bu génnee loxoom ci àdduna bi yëpp lépp daal di alku kon ku yore pas-pas boobu lépp lu mu wootee dara wéru ci kon ñu ngi delluwaat ci téere ba xool lan la waxaat waaye naka noonu borom jawaahir zikram boobu mu créé dig ci yool bu rëy daanaka ne jaamu yàlla yépp moo leen gën ëpp leen tiyaaba téeméeri yoon dem ba àgg na zikr boobu malaaka yépp buñ daje woon mënuñoo xam lim bi ñaata la mënuñoo xam tiyaaba bi ñaata la kon zikr boobu malaaka yi duñ ko bind kon moom ginnaaw bu mu saxalee ne lépp yàlla la saxal na yonent bi mooy ci lañ leeru yonent bi ci lañ bindee lépp ginnaaw bu ñu ko génnee ci leeru yàlla ci lañ sàkkee lépp ba pare lépp leer yonent bi moo koy doxal nga xam ne yàlla doo nga fi nekkoon bu mu bëggee fës bind leer yonent bi leer yonent boobu ci la lépp génne jinne ci la génne malaaka lépp te lépp moo koy doxal kon zikram boobu ci la ko tabax kon salaatul faatiha bi ngay dégg moom mi ngi ko tabax ci wahdatul wujud wane na lépp yàlla la
waaw kon yéen ñuy zikr boobu que indi zikr ba indi fekk yool bu rëy moom loolu la si jublu doon dañu bëri jàpp nañ ne leneen la si jublu waaye moom lu mu si jublu te dinañ ko leeral ba mu leer na loolu la si jublu dafa jublu ne salaatul faatiha mooy lépp yàlla la yàllaa fi nekkoon génnee beneen yàlla ci biiram muy yonent bi yonent boobu mooy incarné lépp mooy doxal lépp ci moom la génne mooy doxal lépp dëggantal kon lu bon amatu fi lépp lu baax la ñu réer nag topp sharia ñoo leen wax lii lu baax la lii lu bon la léegi nag ñu bëri dañu yaakaar ne al-faatiha limaa ughliqa lu muy firi mooy yonent bi moom moo fekkoon yonent gi tëju mu ibbiwaat ko waaye loolu njuumte bu mag la firiwut loolu même nit ki bu doon loolu la si jublu loolu ba tey sa njuumte lay doon ndax yonent bi kenn mësu ko tëj te loolu sharia moo ko leer suñu borom mi ngi wax ne wa iz axada allahu mithaqa annabiyina lama aataytukum min kitabin wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurunna qaala a aqrartum wa axastum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidin aaya boobu suñu borom nee na dafa jëloon dafa digaale ab kóllëre yonent yëpp ne nañu képp ku fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko gëm daal di koy topp yonent yëpp nangu loolu kon yonent yëpp xabaar dañ ne woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina ñëw képp ku fekkee ci moom loolu fi ko fekkee jamono dana ko topp na ko noonu ko na ñëpp digal seen xeet ne képp ku jamono ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko gëm topp ko kon kii kon mu ana kan moo tëj yonent bi kon yonent bi kenn tëju ko ci beneen aaya alladina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrati wal injil aaya bi ne yàlla dañuy ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dañ ko bindoon ci tawraat ak injil dañ ko leeroon ba mu leer naññ ci tawraat ak injil am na yonent buy ñëw bu ñëwee Muhammad lay tudd kon kan moo tëj yonent bi yàlla bu ko ibboon la tëju ko kon wax ne dañ ko tëj ñuumteel kenn tëju ko buñ ko tëjoon kon ku ko gëmut mën na am lay parce que xamul ne kon am na kuy ñëw moo tax yahudi ak nasara amuñu lay parce que dañ leen teel a déclaré ñëpp ne yonent dina ñëw sama gannaaw bu ñëwee Ahmad lay tudd nañ ko topp kon ibbi bi ñu ko ibbi woon ak leer lu ñu ko leeral moo taxoon kenn mënta am lay waaye bu doon dañ ko tëj ñu jékki-jékki rek ubbi ko nit ki mën na bañ a am benn xabaar na ci yonent la boobaa koo wedd boo moytu mën na am lay ba tey Qur'an mi ngi wax ba tey wa iz qaala Iisa bnu Maryama yaa bani Israa'iila inni rasuulullaahi ilaykum musaddiqan limaa bayna yadayya mina at-tawraati mubashiran bi rasuulin ya'tii min ba'dii ismuhu Ahmad kon ba tey Iisa alayhi salaam leeroon na banu Israa'iil ne nañu di bégal leen dig leen ne am na yonent buy ñëw sama ginnaaw bu ñëwee mi ngi tudd Muhammad bu ñëwee na ngeen ko gëm daal di koy topp kon yonent gi kenn musu koy tëj kon bu doon sax. lañu jublu mooy moom moo ubbi yonantu ga ñuumte gu rëy la ndax yonantu bi dañ koo tëju bañ koy ubbi lu yàlla ubbi nag déclaré jox ñëpp yonantu yeeg ak xeet yi jiitu yëpp ne am na kuy ñëw mujj jamono bu ñëwee na ko ñëpp gëm kon loolu nan lañ ko tëj loolu wax dañ ko tëj kon ñuumte la te firiwut loolu moom jublu ci loolu te lu ñu rafet njort ci charia am pas-pas bu wér ñoom ñoo ko gisee noonu waaye moom ci moom firi na ko te firewu ko noonu waaw la ma ko firee danañ ko leeral kon julleem boobu mi ngi ko tabax ci wahdatul wujud ne lépp yàlla la ni mu gëmee ne lépp yàlla la xaj yi yàlla la bëy yàlla nit ñi yàlla jën yàlla la jullem boobu ci loolu la ko mën a wékk ndax moom yàlla la xut bu mooy yàlla yàlla jox pouvoir am yëpp kon jullem boobu dafa war a dëppoo pas-pasam waaye bu wuutee nag pas-pasam loolu day nekk lu kéemaane waaye la kéemaanewul mooy kay julli ba dëppoo pas-pasam kon mbokk ñu ngi dellu si Jawaahirul Maani tome 1 ñeenteelu buntu ñeenteel albaabu rabi faslu ñaareel fu muy waxee ngëneel bu am ci ku jël wërd ba ak topp yoon ba tayib mu ne wa sa'altuhu radiyallahu anhu an maana salaati al-faatihi lima ughliq fa ajaaba radiyallahu anhu ndongo la daal di laaj sëriñ sa ne ko lan mooy al-faatihi lima ughliq lan lay firi
qaala mu tontu ko maanaahu alfatix lima uxliqa min suwari al akwaani fa innaha kaanat muxlaqatan fi xijaabi albutuuni wa suurati al adami wa futixat maxaaliquha bi sababi wujudihi sallallahu alayhi wa sallam wa xarajat min suurati al adami ila suurati al wujub ila suurati al wujud wa min xijaabiyati albutuuni ila nafsiha fi caalami alzuhur is lawlaa huwa maa xalaqa allahu mawjudan wala axrajahu min alcadami ila alwujud fa haada axadu macaani. kon nonga la dal nay laaj sëriñ sa ne ko alfatiha lima uxliqa lan lay firi mu leera ko la muy firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi ko génnee ci leeram, leeru yàlla dëggantaan la yàlla génne yonent bi daal di amal lépp lu am. kon yàlla bi mu bëggee fës suñ borom bi mu bëggee fës suñ borom bi mu bëggee mbir bi yaatu dafa génnee ci moom leer boobu lañ tuddee alxaqiqatul muhammadiya. leer boobu ci la lépp amee, lépp ci la amee, leer boobu ci la lépp amee. nee na loolu lañ jublu ci alfatih li ma uxliq mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatul muhammadiya. yàlla mu ngi ko génnee ci leeram, leer boobu ci la lépp amee, lépp lépp lépp, nit, jinne, asamaan, suuf, malaaka, lépp loo gis mi ngi amee ci leer boobu. waaw kon loolu mooy yàlla bi mu bëggee fës bëgg a feeñ noonu la fësalee boppam, noonu la feeñee boppam, noonu la mbir yi génnee nekk loon dara moom doo nga fi ne woon. bu mu bëggee yaatu tasaaroo feeñal boppam wane boppam si la génnee leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daal di ci amal lépp lu mu am. waaw bu ko defee mu mbir bi leer nag na fës bari. waaw ndax bu doon loolu bu doon yonent bi yàlla du bind kenn, du amal dara. kon lii gis nga dafañ ko biñ ko leeree farima uxliqa lii la wax. gis nga fii tudd fi yonent, tudd fi ay yonent bee njëkk ak ay risaala, waaye loolu la fi tudd mooy yonent bi moom la yàlla génnee ci leeram. leer boobu ci la amee lépp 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 la am ci leer boobu la amee. waaw leer boobu moo tax yàlla bind dooma, moo tax mu amal li mu amal yépp. waaw di dëggal na kon lépp yàlla la. leer yonent boobu yàlla la ndax ñu génne ci leeru yàlla. leer yonent boobu ci lañ sàkkee lépp. leer yonent bi mooy doxal lépp. loolu jaar na ci ay dasta dina ñëwaat. nee na leer yonent bu génnoon ci adduna bi tarfata ayn adduna bi daal di tasaaroo. bal nee na lépp luy dem suñu borom ci leer yonent bi lay jaar. kon ku jaamu suñu borom direct sa da ngay perte. kon kay nañ ñaan yonent bi, jaamu yonent bi jéggal ñu, dugal ñu àjjana bu ko defee mu kontaane jàll. moom mooy jàllale lépp. jaamu yàlla yëpp ci moom lay jaar. lépp lu jóge ci yàlla ji ñëw tamit ci moom lay jaar. mooy wërsëgal, mooy rey, mooy dundal. loolu mooy faatih li maa uxliqa. kon zikr boobu dañ ko tabax ci wahdatul wujud. waaw loolu lañ ci jubluwuñ ci leneen lu dul loolu. kon nii la leeral ne loolu la jublu ci salaatul faatih. lii nag mooy xaqiqa. fii mi ngi wax ak ponkal ñi, mag ñi. fii mi ngi wax ak ña am maarifa, ña am kasf, ña nga xam ne dañoo gëm xaqiqa, gëm ne ku yem ci alxuraan ak sunna rek nag ku bon nga, ku yem ci sharia rek ku bon nga, ku topp yoon yonent bi ak saxaaba yi yow ku bon nga, ku yées nga, xamoo dara. kon wax ji ñoom ñoo ko moom, yéen waa sharia moomu leen ko. moo tax ñoom daay mën dañuy waxee ñaari wax, ay wax boo xam ne pour waa xaqiqa la. buñ fa jógee nag xale ya ñu wax ak ñoom wax bu topp la seen xel, ndax ñoom ay xale lañ xam ñu dara. ñuy xale yi ñu topp yoon yonent bi ak saxaaba yi. kon gis nga ci xaqiqa moom nii la firee alfatixi lima uxliq. kon borom Jawaahir ginnaaw bu mu firee alfatixi lima uxliq bu mu ko firee ci xaqiqa ba mu wér ba ñu xam lan la si jublu, ñëw nag di wax ak waa sharia wala ñoo nekk ca yoon ba te soreeguñu te loolu mu ñu ëpp ci yoon ba. moo tax tasawuf bi ngay wax ñi koy dund 80% xamuñu ko. ñi ci ëpp dañuy topp mbiri rek di zikr am fu ñu wékk ko rek bokk ca noonu, waaye xamuñu pas-pasé, xamuñu lu ko laal. moo tax ñooñu nag comme seen ñu ngi ànd ak seen xel, ànd ak seen fitra, nekk ay jullit, ñooñu dañuy wax ak ñoom ton bu ñu mën a dégg.
moo tax mën nañ yenn saa yi bu ñu jógee wax yi sax dañuy tiit parce que mën nañoo juddoo ci mbir bi dem ba màggat ca mosuñu dégg yi waaye nag ña gëm yoon yi ñoom lii lañ gëm lii moo nekk seen téere lii lañ woote waaye nag daa am fu ñu jaar nit ki nanga nag ba mu àgg foofu. léegi nag mu ñëw joxe maanaa yi nga xam ne nag maanaa yi ndaw la mu ne deuxième maanaa bi annahu fataha maghaliqa abwaabi rahmatil ilahiyya wa bi sababihi in fatahat ala al xalq moom moo yonti moo ubbi buntu yërmande suñu borom ci sababum la lay buntu boobu ubbee ci mbindeefi walaw laa anna allaha taala xalaqa sayidana muhammadan sallallahu alayhi wa sallam maa rahima maxluqan bu yàlla bind woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du yërëm benn mbindeef loolu moom dëgër fit la loolu yàlla waxu kenn yàlla li tax mu bind yonent bi moo tax mu bind nit ñi ñoom ñëpp da leen bind ngir ñu jàmm ko newoon na yonent bi boo bokkaalee sa jëf yàqu wala xad uuxiya ilayka wa ila alladina min qablik la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin balillaha faabud wa kun min alshakirin nee na yonent bi boo bokkaale woon nga perte dem sawara jaamul yàlla jaam la ko tuddee da ko yónnee ëllëg da koy laaj ndax lañ ko yónni woon matal na ko kon lii moom ëppal la naan yonent bi moo tax ñu bind nit ñi bu doon yàlla du yërëm nit ñi fu ko yàlla waxee déedéet loolu ñumte àqu yàlla nag moo féete kaw àqu yonent bi mu ne fa rahmatu min allahi taala li xalqihi bi sababi nabii sallallahu alayhi wasallam yàlla bu yërëmee mbindeef ci sababu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu pas-pas bu wérul la ñumte la ba tey wa saalis bi maanihi ñetteel maanaa bi ci faatix li wax ba tey mu ne hiya al qulubu ughliqat ala shirki mamlu'atan bihi mooy ci yonent bi la ñuy ubbee xol yu tëju woon ci bokkaale feesoon dell wala mu yajidil imaanu madxalan laha te amuloon ngëm amuloon fa place fa futihat bi daawatihi sallallahu alayhi wa sallam xatta daxalaha al iman wa taharaha min ashirk kon ñu ubbee ko ci woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ngëm dugg ko mu daal di set ci bokkaale boobu tala ak bil imaani wal xikma mu daal fees dell ak ngëm ak xikma kon gis nga bi mu firee lan la jublu ci faatixi li maa uxliq te mooy yonent bi yàlla piir la lépp moo koy doxal lépp ci moom lay jaar pour dem lépp lu jóge ci yàlla ci moom lay jaar pour dem lépp ñu ko bindee ci leer yonent bi leer yonent bi mooy doxal lépp leer yonent bi ni muy nekkee ci yéefar muy nekk yéefar leeru yàlla leer yonent bi nekk ci reykatu nit ci sàcc ci yéefar ñu wallaahi dara loolu dëgg leeru yàlla tokk leeru yàlla bu nekkoon ci mbindeef kooku mooy gën a jub ci kaw suuf tokk yonent bi bu nekkoon ci leeru mbindeef bu jub yonent bi ña mu yar ci xam-xam dañoo jub ña topp la mu yar ci xam-xam leer ba yàlla wàccee muy tawhiid ak alxuraan dañoo jub Abubakar Omar yàlla ba yàlla tagg leen seere leen àjjana waaw kon nit na lañ koy mooñe leer yonent bi leeru yàlla ba pare muy nekk yëfër nekk reykatu nit nekk naan sangara wallahi bokke ñu ngi ñàkkee war ma yàlla ñàkkee war ma yonent bi kuy fiir nag na fiir sa diine ba pare balaa ngay fiir ci tariixa doomu aadama fiiral ci yàlla fiiral ci yonent bi fiiral sa diine ba pare loolu jiitu waaye bu dul loolu nag kon yow fete ko ijji ci diine kon loolu la tabax zikr boobu loolu lay dëggal kon ginnaaw tey ñuy dund sariya nañ xam ne que def zikr ba que créer zikram def ci yool bu rëy moom lii la si jublu kon buñ fi ñëwaat defe ne lu mu fi jublu woon mooy yonent bi moo ubbi yonent gi déedéet firul lool kon zikr boobu dañ ko war a kenn waru ko ñaan comme lii am na ci ñu ko tabax ci shirk jullit dañ ko war a bàyyi sori ko buñ ko boole seeni ñaan waaw ndax shirk lay dëggal te lépp lu dugal shirk nag ñun dañu war a fiir suñu borom fiir suñu dina bàyyi ko ba tey zikr bi wa sallimu tasliman amu ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman amu ci ndax dafa jugul ci yàlla jugul ci yonent bi waaw nañ jël zikr yi yam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala muhammad waaw wala beneen zikr boo xam ne amul bokkaale waaye zikr boo xam ne koo ko tabax ci bokkaale moom la si jublu leeral ko boobaa jullit dañ ko war a bàyyi ña ko doon zikr tamit bokkoon ci yoon ba nañ tuub bàyyi zikr bi di zikr yeneen zikr yee jóge ci alxuraan ak sunna bàyyi zikr bi xam ne lañ ci gàlloon yëpp dara wéru ci nañu tuub xam ne kii li muy woote mooy bokkaale la muy woote bu dee dëgg la kéefër amatul chrétiens yi ci dëgg lañ nekk islam amatul ñu tuub topp yoonu saxaaba yi bu ko defee ñu daal di texe àdduna ak àllaaxira ba tey borom ci waxee mi ngi continué di leeral julleem googu lan la si jublu mu ne qawluhu wal qaatimi lima sabaqa min ar risalati wan nubuwa mu ne qaatimi ki tëj lima sabaqa la jiitu woon min an nubuwati wa risala mooy yonent bi moo tëj yonent ga li annahu xatamaha wa aglaqa baabaha sallallahu alayhi wa sallam fala matmaa
fiihaa li ghayrihi man yonent bi moo tëj yonent gi keneen mënu see jot. gis nga loolu mooy firim bi mu firi mbir bi ci côté charia loolu mooy firi bu mu firi ngir xale yeeg ñu topp yoonu yonent bi ak saxaaba yi ngir ñu dégg gis nga fekk jublu ci loolu waaye mu ngi leer lan la si jublu mu ne wa kazalika alxaatami lima sabaqa min assuwari tajalliyati al ilahiyati allati tajalla alxaqu subhanahu wa taala bi suwariha fi aalami zuhur li annahu sallallahu alayhi wa sallam awalu mawjudin awjadahu llahu fi laalami min xijaabi albutuni wa surati al ama ar rabbaani mu ne li ñu jublu ci xaadim sa wax mooy yonent bi ci la tajalli yàlla li mu doon feeñu mi ngi ko tëjee ci yonent bi yàlla leeram la génne mi ngi génne ci leeram leer yonent bi rek ba pare tëjaat lépp bàyyi nag leer yonent bi nag muy màndarga lépp muy représenté lépp bàyyi leer yonent bi mu màndarga lépp mu ne annahu sallallahu alayhi wa sallam awwalu mawjudin gis nga leeral na ko awjadahu llahu fi l alam leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li ñu yàlla njëkk amal waaw min xijaabil butuuni wa suratil ama ar rabbaani ci la yàlla génnee ci biiram waaw ak ci ñàkk amam daal di koy amal summa ma zaala yabsutu suwaral aalami baadaha fi zuhuri ajnaasiha bi tasribil qaa'imi ala mashiati rabbaniyati jinsan baada jins ginnaaw loolu nag ci la yàlla di ci leer yonent bi ci lay tas nekk malaaka nekk jinne nekk nit nekk suuf nekk xeer lépp loo fi gis moom la ila an kaana axira ma tajalla bihi fi aalami zuhur as-suratul aadami waaw mu ne lu mu mujjee te jalli leer yonent bi lu mu mujjee te jalli nag ci li feeñ mooy melokaan doomu aadama boobu ala suratihi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa al muraadu fi suratil aadami mu ne li mu mujjee tajalli nag li mu mujjee dugg mooy melokaanu doomu aadama waaw mu ne fa kama ftataxa bihi zuhural wujud déglu loolu bu baax fa kama ftataxa bihi zuhural wujudi ni nga xam ne yonent bi sallam moo ibbi woon lépp lu am li nga xam ne yonent bi sallam moo ibbi woon lépp ci moom la génnee malaaka jinne nit doomu aadama kazalika axlaqa bihi zuhura suwaril mawjudat sallallahu alayhi wa sallam mu ne ci yàlla ci la yàlla tëjee tamit lépp lu am yàlla ci la ubbee lépp ci la tëjaatee lépp kon loo fi gis yonent bi la loo fi gis yàlla la loo fi gis yonent 100% la ñu ngi ko génne ci leer yonent bi moo koy doxal kon nit yi nga gis yëpp ay yonent lañ yàlla lañ yonent bi yàlla la nit ñi yonent lañu yàlla lañ lu muy dëggal moom dongo fi am leneen lu dul yàlla amu fi moom rek moo ko fi am keneen ku dul moom amu fa kon pas-pas waxdatul wujud gëm na lépp yàlla la moom la sëriñ bi gëm mi ngi ko nampatalee ci sëriñam bu mag ba ibnu arabi yi ko gën a gis sa nit ñi di ko tas même zikram bi ci loolu la ko tabax ak yeneen zikr yëpp bari ci yoon bi ci lii lañ ko tabax ci waxdatul wujud mu leer nañ waaw gis nga ni mu ko leeree mu yonti moo ubbi lépp tëjaat lépp waaw kazalika axlaq bi suwaral al mawjudaat kon waxul yoon digg rek tëjaat mawjudaat jamaa la kon jublu ci leen ci la tëjaatee lépp kon li fi gis leer yonti bi la dañ ko bindee mooy doxal lépp bu génn leer yonti boobu bu génne woon ci benn mbindeef doomu aadama wala àdduna bi tarfata ayn àdduna bi daal di tasaaro kon zikr bi dañ ko tabax ci wahdatul wujud kon ba tey borom jawaar mi ngi ko ne di leeral loolu ba mu leer mu ne wa bi ibaratin qaala radiyallahu anhu awwalu mawjudin awjadahu llahu taala min hadratil ghaybi huwa ruuxu sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam li yàlla njëkk amal génne ko ci moom mooy ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam summa nasala allahu arwaaxal aalami min ruuxi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ruu mbindeef yëpp ñu ngi génnee ci ruu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ruuxu haahuna al kayfiyatu allati biha maadatul xayaat fi l ajsaam mu ne ruu mooy mbir li nga xam ne mooy dundal doomu aadama bi daanaka mooy la ëpp solo nga xam ne bu nekkee ci nit mu dund bu newul ci moom dund wa xalaqa min ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam al ajsaama nuuraaniya gis nga mu ne ci ruu yonent bi ci leeram boobu ñu tuddee xaqiqatul muhammadiya ci lañ bindee al ajsaam al nuuraaniya al malaayika man daharum ñu ngi ko malaaka yi ñu ngi leen bindee ci leer yonent bi
subhanallah malaaka yi ñu ngi leen bindee ci leer yonent bi te yàlla yonent bi wax ci xadis bi wér ne malaaka yi ñu ngi leen bindee ci leer waaye du leer yonent bi leer loolu yàlla bind ci liñ bindee malaaka yi ne nit ñi ñu ngi leen bindee ci suuf yonent bi ñu ngi ko bindee ci aadama aadama ñu ngi ko bindee ci suuf waaw iblis ñu ngi ko bindee ci sawara moo tax yàlla bi mu ne iblis bi mu ne moo gën aadama yàlla iqraar na moom ci safara la ko bindee bu doon iblis dama wax ne yàlla da ko bind safara wérut yàlla na ko bind ma ci safara waaye bu mu ne yàlla da ko bind safara yàlla dafa dëgg loolu ba aadama ne iblis waxee ne yàlla yaa ngi bindee aadama ci suuf yàlla dafa dëggal loolu kii ñëw wér li lépp ne lépp ñu ngi ko bindee ci leer yonti même malaaka yi waaw mu ne wa amal ajsaamul kasifatu azulmaniyatu fa innaha xuliqat min nisbati saniyati min ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu mu ne jëmm yu tilim yi nga gis tamit ñu ngi ko bindee ba tey ci leer yonent bi muy yéefar yeeg band yeeg sàcc yeeg agresseur yeeg góor jigéen yeeg ñu bon ñëpp ñu ngi leen bindee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yahud ak nasaara ñëpp ñaar lépp ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa inna li ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam nisbatayni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaari anam afaadahuma alal wujudi kullihi lu ñaar yooyu nag moo tëbb mbooleem lu am fa nisbatul ula nisbatul nuur al mahd mu ne bu njëkk bi mooy leer boo xam ne leer bu spécial la bu seet wicc wa minhu xuliqatil arwaaxu kulluha wal ajsaamu nuraniyatu allati la zulmata fiha si lañ bindee ñu baax ni muy malaaka yeeg yonent yeeg ñëpp ñu baax ñu génne foofu wa nisbatu saniyatu min nisbati ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam nisbatu zalaam wa min hadihi nisba xalqul ajsaam az-zulmaaniya ka-shayatiin wa saa'iril ajsaamil kasifati wal jaxiim wa darakaatiha mu ne deuxième degré leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waa ci lañ bindee lépp loo xam ne lu bon la gis nga mu commencé ko ci shayateen yi iblis ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi iblis ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi iblis muy def yëpp yonent bi ko def loo gis nga mu ne seytaane iblis ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi te iblis si wax ci alxuraan ne yàlla ñu ngi ko bindee ci safara yàlla dëggal ko ci loolu yi ñëw ne iblis ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi ak mboolem ñu bon ñi yahud ak nasaara band yeeg sàcc yeeg jaaykat seen bopp jigéen yi jaay seen bopp yéefar yi agresseurs yi góor jigéen ñoom ñëpp ñu ngi leen bindee ci leer yonent bi kon la ñuy def yëpp yonent bee koy def ndax ñu ngi leen bindee ci leer yonent bi te leer yonent bi moo leen doxal 100% mu ne même safara ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi safara ak lépp ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi kon leer yonent bi moom ba amati na njëriñ léegi ñàkkee war mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu bon nga ne yonent bi mooy cosaanam yàlla mooy cosaanam ah ñu ngi jóge ci leer yonent bi nag lay nekkee ci nit muy bon na lay nekkee ci nit muy naan sàngara muy rey nit na lay nekkee ci nit muy saaga yàlla naan am na doom wallahi xam ngeen ne pas-pas yi xaqiiqa caaxaan la ak foo ak réer mu ne kama anal jannata wa jamia darajatiha xuliqat min nisbatin nuraniya naka doon àjjana ak la fa nekk yëpp ñu ngi ko bindee ci leer yonent bi waaw ñii subhanallah àjjana ci leer yonent bi lañ ko bindee ban aaya may wax loolu ban xadis dara wéru ci kenn bindu ko ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa hadihi nisbatu alaalami kullihi ila ruuxihi sallallahu alayhi wa sallam mooy loolu may wane ne lépp lu nekk ci monde bi mi ngi day leer yonent bi moo koy tëbb yonent bi mooy doxal lépp mooy dundal mooy rey asamaan ak suuf àjjana ak safara ak baax ak bon lépp moo koy defal moo koy def 100%. gis nga ba tey leeral pas-pasu wahdatul wujuud bu mel ni mbiri